ora ko fo janne ara ni jaw onare mu wax na sun dini angare li di fakalay sabi ngakam fa baale soto angiro la koro ak dañe nimsa badi biko nga angiro men nati ñina kabrin gambia lota o angri sifane ne man na gambia 20,000 tons nga wala nati wonyanta gambia safla sañi fulal amna luma ndaxal ak luma metti ci wali fakalay sabi angare bi ma indi ngir debbi gambia soso bu ne mu ngey soga am suma ngour indi ñaar fukki gune toni fertilizer di engrais ci rew mi mo so fe am bay def na ko gëre mo la lol mbela fi lay yow dula ta koy ndim ma mekk ta jambar do la ko wot fofu bu gana ñu leral ci tudi di ngi engrais bay re nga lol na ko jambar do la ta ñu ba ko kanne ila ma sa ku nday la kata ko kele ministre yalla kata ko kele bari molu be jele men yalla ci ñaaro ke jang sen la ma jambar do son dum fo ngo fo yalla ya koy ndi parce que fi agara bi fo leral ko anu angiro ñing boto wo boto nde nga boto ñing san dal ci wuli fulal la nata nga wafal ma kema war wulal amu da ko boto wo boto man sa ku nday wuli kling kema sa baye wala jo gambian ko le pour ya san no kema war wulo te angara yi di fatalay sabi ñu ko jende sa ku bu ci nek ñaari jume dalasi waye bur ci subsidize ko mod ñu tek lo xamne ni teggil nañ ko bekkat sa ku bu ci nek ñu tek ci jume ak ñetti temeri dalasi amunda ko million keme lulu million mu ani nani nga woleta pour ka joro ke senelale pour angiso sang keme worawula woto angiro ni pour gambian kollo angiro manke ko banku dol angiro lom angiro ni nyanta wafla gambia janne mune nim dépense ci angara bi ko rona ci joro temeri million ak nyaar fukki jume ak nyaati ci xalisi dalasi ni la dañ ko jinda pour baykat yi rew mi ñoko mom angare bobu wala fertilizer bobu won ko jaay feram wala di ko yobu ci ñeneen ñu ko jëriño wa rew mi ñoko wara jëriño ngir seen xaaliss la ñoko mom la witness so shot la nga kay tole je bare mbé lafi la bra dal fonga ko indi ñe mu ne ñi saabu am na ngay xéne am na ci ngay leer am na ngay kay way bu gëna gëss seen bobu ko wax ni dañ ko sabab angiro ñi nga di banque la pour banque angiro ñi waafu bare nga jubé ni ko banque ya waafu mo jël la bitano la banque pour ka sang wala ken nata agent ron ñini mo mel ya ko ibaltel fangol le kono nga wolta agent ya ye sa jeng ci kema fula tanlulu di la niya wa falma ye muru ko de nga kema fulu tanlulu di la bari ma oke kabre angiro ta ya altel bali angiro ñina ya ta ita da wa banta la banko do ya wa fu wule kiling kema nani banta la banko do dan ko hon le banki no ta angare wa yu musle nya ba be ka ne mo na ta ci banki pour ke da ko ñu yombalal leen ko ur ay agent ay ndaw ñoo xam na ne engrais bi ñoom lañ ko jox ñu jaay ko suñ ko jaayee dina leen di doon ñaar téeméer ak juróom fukka suñ paree ñu joxaate li nga xam ne ni moom lañ ci war a yelloo waaye ñu lanka bañ a def loolu génne engrais bi dem jaayee ko bisim réew nga xam ne ñu ko doon jaayee boolu ëppat ñaari junne ak lu jambanoo naa daa waatoo laa adiya sen laa fundaa waatoo laa moo la ko jambanoo fundi ni gambe jee kata wax ba nga koy bantala man dëgg la ci ñëw na si wax jox nañ ko ba do lay ci wax ñu wa gambia ñu yéene engere bi ci dik yi dem di ko jaay ñu ne ara ba baro lañu sabotage ota ala bula amam bete ala bula ota al telefonol badingol wolle al jamfa al telefonol signol wolle al jamfa waye nga angiro ñin di la da ci kene woro da ci tan worawula nga di telle wala ila difference da ci tan saba ni awa fa tel ñanta wala sorla bar yi nafa baaji je ka wafu senegal isi kebe woro wala soro je ka la angiro kan ka tel bali wala kon sen mbokay sun wa askan nga xamne ni ñom len or won jox len bu ñu jaay engrais bi ño len or ño or ñi nga xamne ño di baykat yi jël engrais bi jaay ko bisim rew ñeen ñu ko wara jaay baykat yi juroom ben témèr ak juroom ñaar fukki dara ci lañ ko wara jaay ñom famer dara ci lañ ci ak saabu bu ñu nekk way ñu bañ lolu jéggani ko dem yobu ko senegal jaay ko ci angi bu gëna ñu kon ñoo ñoo len or président Barrow jambande boto ke gambe no le dasi ke mawula damale président Barrow sa ko engere djuroom ñaar témèr rek la ko defal wa gambia his excellency inimbara abaraka elo ko kendo ñen your excellency jere jeuf ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërem ci sa jëf du baax do amanda wala farande djulol me yalon ko imanke ejentolti war yalon senela wo senela ngi alawle 5 bucks e be wala sant no la bankto bar yalon mo me yalon ko na pare da kuru yalla ala fero ko warale ye menke woron nyintiko julosina ay mo tan nyini
ayete samba banki nyinto motango kono kili wokli si bodo lulu san asikate bodo taluluti asio bodo kavnyola ayeta wafu bandala banko ro prati na fulo sobe hangane amna jore yo xamne ni dam ni def modi ne min taxe yo modi beka bu ci nek so jela angare joni sako la may pour ga jela way jule le len dem jël khalis jël lu do ci fukki ni do xamne ni kene ku nek dina jela joni sako bu juro fukki juro fukki sako angare ñu jël lu lepp dem jaay ko bisub rew ci khalis bo xamne ni opana li ko waro la jaay bi pour ñu am ale wol mom mo la di me yalon ko ila kunna na fay wala je jamala na fay mawoje gambia na fay mawoje ye gambia jamfale anu jamfa jawbalom nyenti me yalon ko ay gambian kolbe tora ay ndefon tora sa ya munda ko ngamel san sanjifula sa ay fanga muru ko de ngay angiro san ko denk lolu jamfa bu reela or nañ be kat or nañ askani or nañ ngurgi ñi li nga xamne ni mom lañ jëk ak jox leen ko ñu ko jëlé ci xaalisi ngurgi pour ñu dimbalé leen ko way fi nekk nga xamne ni liggéey ñaari at yépp dinañ ci jël ci wat pour dabata lolu pour ñom seen jëriñu bopa gisun jëriñu rewmi gisun jëriñu be kat gisun jëriñu askani gisun jëriñu seen ngur Opanyomi lowanyomi joka duwa ni not bank region mumi bentro mo sene bank quality. Opanyomi lowanyomi joka du not bank yep fi su la bo hamne ki mayretle nkam. Enna karte falya ni niku ya sui maso fi ofi na fo jambando le do kukendo kola mba fule da wola ni mdolegi priyama. Kune, gana mo lige sasile kuba kobi. Dara ya kuto, lulu nini sen kikoli, wakete ya la seko kumta awen. Why, why, ngamol dani mune mun why ñam na rew nit ñi ni fano ke day te ñi ni karo ke mun mun ke la na banko ye ban na banko ye mun ke la ñi mo ñana ke la mo sifat ken ak ci nek so ewo na nga muna se lan la muna digge lu yiw suma rew lu jël suma rew nek talab ni se lolu ni modo be ko kula ifana ye kono ku ni mobe magole ifana ye fa magole sula ni di sangue Oto alaji jawara angiro la kuoke na nyine fi. Honorable alaji jawara mi fertilizer bi angara bi ni la tebe. Bari jari mbi angiro na adila li bari mbe ferol la nila jele fana mea alonko. Omo kurungol ibulore duno la nyi angiro la kuoro kodeng. Oto mbafule ko inembara abaraka. Kon presen baro jere kif nyugleyi jere nyugleyi sami. Oto presen baro binte dani la fenda foka afoye ko abaraka. Bari mungkor bafule ko abaraka. Mbe jola kate kesola on the 4th of December na diarale abara.